Sarr yéen taalibe Baay na ngeen xam ni Adji Sarr taalibe Baay la ak lu mënta xew taalibe Baay la man mii di taalibe Baay wala may doomu Baay mun naa am samay sikk yoo xam ne ci man sama biir la nekk te terewut su may waat barke Baay Ñas laay waatee loolu doomu aadama bi la amul dara ak lu uteeg lu mu uteeg taalibe Baay la wala bul tudd Baay déedéet jullit moo gën a foor te jullit bi mu ngi wax dara ba pare di waat ci yàlla est-ce que li muy wax dëgg la jullit baa ngi def dara ba pare di waat ci yonent bi est-ce que li muy wax loolu dëgg la mais kon bàyyi leen yàlla moo gën a foor Cheikh Ibrahima Niass fuuf yonent bi moo gën Cheikh Ibrahima Niass fuuf cheikhul islam est-ce que su waatee woon ci ñooñu polémique bi dana demee nii moo tax ñun ay taalibe Baay yar lañ ñu xamee nañ ànd ak yar man nag li tax tey ma fël la wax mooy wax ji dafa war a arrêté te man mii tamit ëllëg am naa ci responsabilité ndax sàmm bu nekk dinañ la laaj noo sàmmee woon sa njaboot ak nu mu mënti métti ak nu mu mënti mel Adji Sarr sama doom la ndax ba muy neex mu ngi doon ñëw ci man nag ci benn place laa toog xaw ma luy xew ak lu dul xew waaye daal li ma mën a seede ci moom sama doom la dana doon ñëw di xidma si di ñëw gàmm di bale kër baay di bale jumaa ja di bale lépp loolu mun naa ko seede ci moom ak frère am Famara foo tourné xool ci gannaaw di nga gis Famara dana nekk sama gannaaw lii laa amoon pour wax ko Sénégal pour ñu mën a xam tamit taalibe Baay ñu mën a xam ne li ma booleeg Adji Sarr bëgguma woon a wax waaye wax ji dafa war a arrêté warta tudd Baay warta tudd Baay ku nekk li nga am ngay tudd